أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوك يتدي غور أك جيجين مك أك نو نيونجي مسلو تي الشيطان أك أي بخيم دي تد مكو يالا تبارك وتعالى دي ترخلو تي كنمم diko sabbal and ak diko sante di julli si yonentibi sallallahu alayhi wa sallam julli gu umbalé njabotam gu selligi ak sahaba yu teddi ak tabi'ina yu ila yawmiddin yanagnu ci yalla bokk bolé di len nuyu yen ñepp bolé sen nuyu l'islam yu umb jamm ak yermane ak baraka yanako yalla wessare ci kep kenn ku fi tew wessare ko ci rewmi ak ci alamul islam bi yeb sun waxtan ak yente mi ngi jëm ci nafar zakatul fitri azaka bi nga xamanteni azaka mudum koor wonu ñu genné su koor gi tollé fi lan modi atem ñan ñoko wara genné kañ lañ ko wara genné ak kan moko wara genné ci lan azaka mudum koor datam nga ci alquran في برم بيدي واخ قدف لحمنت الزكاء وذكر اسم ربه فصلى تخي نيلنا كو خامني جيننا اسكام غير لابل بكنام تي تودو يالا با سي جولي كاي با مو جولي في تبارك الله فرنيو جيني اتي اسكا مودوم كور تبارك الله صلاه العيد تخي نيلنا ko xamni gennina asaka mudum koram ba nopi nak di tuddu yalla o su julli kay ba mu julli eid atem yunus sallallahu alaihi wasallam waxni shahr ramadan mu'allaq bayna as-samaa'i wal ard wa la yurfa' illa bi zakati al fitr ne weru kor ñong koy aj digeete asman ak suuf kendo yegele jeffi nday nga genné asaka mudum kor hadith la bo xamni nak barena werante amna ci borom xam xam tere yu ko nangul nenañu daif la amna yim ñuko saxal wu ci mën ci don dal mag ñi fi nekkon dan nañ ko bolé set tere te musuñu ko tek ci gannaaw ba tax na kon dañ koy weyel romalé ko mag ñi kon wéru koor danañ ko acc digënté asman ak suuf kën du koy yéggelé ndaré nga génné zakatul fitr مني صدقة الفطر عن رمضان ساعا من شعير ونحوه على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين يرنتي مننا صلى الله عليه وسلم يلا فرتالنا مو صلى الله عليه وسلم مو فرتال أسك مرم كور في رمضان نجينيكو أندار andar ta la nga xamni mom la ñuy baxo di dundé ñi orge la ñi dugub la mil ñi le ciéb la amna ci réew yo xamanteni day nek raisin amna ño xamanteni sorgho am ñu nek fromage sax yéne té réew li am soro dal réew ma nga nek le upp ci la waré muy dundé té fi ci réew mi ciéb mo fi upp lu ñu dundé ñi mëna ko génné ci lolé muni bis la bo xamni nak رزق للفقراء في اغنياءهم عن السؤال بس لو خامني دنجي بغي ني ام تاني ورسك ني ام ييرمندي تي فقراء مسكين ني فغال لين بس بوب ني خير يلوان اك دي نيان مولو ور يالا ني كو ام سا اسكا يوي генي تي جي دس فان نياري فان ندي مانا كونسي генي اسكا مودوم كورم تبارك الله غير فغال ньоญو لي بس بوب لي ني ورد يلوان اك دي لاج
muni ibnu abbas radiyallahu anhuma asaka mudum kor tuhratun lis-sa'imi min al-laghwi war-rafathi wat-tu'matun lil-masakin faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula waman addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun sadaqat ibnu abbas radiyallahu anhuma ne asaka mudum kor moy labal aji worji ci mbolé sen fabbe ku yi nga xamni ak sagante ak recc yo xamni jaar na ci bir koor gi yeguloko bu ci ko wéru koor lo samontel samontel amna yuñu sip yi lewe dana am yu recc def ko ak yo tayul mu jaar ci yow ci wax ak ci defundiku ak ci beut ak ciir yi recc yo yeb nak tabarakallah ne asaka mudum koor bi mu mo kay labal ba taxna kep ko xamni joxe nga ko lata nga julli ji koko asaka bu wir la mi son noppé bu ñu julli ba noppé de so koy génné day nek ben sarax ci bi sarax yi kon kep ku mu itel té nga war ko génné ngay julit na nga samontel ba ñu koy génné dal mu dess ñaari fan ñetti fan ak eid ga ci suba sa ba nga dem ci julli kay ba na asaka bi génné lu ko moy gannaaw julli ji ben sarax la bo génné mi tuddul asaka mudum koor lolou jara bayyi xel la muni asaka mudum koor bi nak mi ngi mel ci koor na nit tuub bele ci bakkar ku def bakkar tuub mo koy effacer mi ngi mel ni su jotu sewi su jotu jame su ku jaawale julli ku jum su julli baral khadra salam kon moy réparateur bi lepp lo xamni ci wéru koor gi bu ci ko wéru koor jaar na ci aji wor ji ci lu mu tay ak lu mu tayul lu bokk rek yu haram yi bien sûr kok su boba asaka bi insha Allah taala mo koy réparer al koram ñan ñoo war gëné asaka bi da na ko gëné julit bu kallaf bo xamni amna doole wu moyen wu mën ko gënël bopam gënël ko ay soxnam gënël ko njabotam tabarakallah gënël ko sax surga yi ki liggéey ci bir kërëm koku ñamu jaboté ci bir kër gi mën na am moyen wu gënël ko ay jabaram gënël ko ay domam gënël ko ñamu njaboté ci bir kër gi waaw suré tabarakallah dombu goor dombu goor way juram mo koy gennel asaka mudum koor bobalam mom muy liggey ba meunte gennel bopam tabarakallah dombu goor daf koy baye mo koy gennel diko ko gennel bobalam muy liggey ba am lamu fayé ko su boba nak dafa jël bopam en charge waaw sude dombu jigen mom way juram ñukoy gennel asaka mudum koor bobalay muy am borom keur bobalam muy am borom keur bu borom keureum denc ko su boba nak charge ba borom keur gi mo koy tego tey soxnam tabarakallah añu soxna ci njabote danañ ko genné nit lire bu toy xale bu judd tey ji tey ji tey ji war nañ koy genné asaka mudum koram kon danañ ko genné julit di gor bu am katan bu ko war mën tego tego ko bopam ak ay soxnam ak ñimu njabote su re dom bu gor su reme ba kallaf ak bu jigen soko di genn nga wolen ñu ñew ndax nitye bi ñu yene ni yow seen asaka murum koor way jur yep nañu wol seen ay dom ñu tey seen asaka ñi li moy asaka murum koor suñu magge nak ñu boole ci seen ay seen niyya tabarakallah su re jigen nak ah danañ ko gennel bo bala muy am borom keur bo borom keuram denc ko su bo borom keuram moy jël en charge genn asaka murum kooram asaka murum koor danañ ko genn ci andar andar moy ñent mudde arba hafanat loxoy ma seuk nga def ci ñent yoon mo xam ciéb bi la wala ciéré la wala dugub la wala nga cey def ñent yoon tabarakallah lolu mo di andar ci loxo nit ku ma seuk waaw muy asaka mudum koor bi yustahabbu an tu'adda zakatul fitri min yawmi eid ba'da al-fajr qabla al-ghudwi ila al-musalla sop nañu nga di ko genné tambalé ko ñaari fan jëm ñetti fan ba ci fajr eid ga lata nga dem ci julli kay ba su ko defee su fekente ni gisulo koko jox nak mën nga ko ber ber bi tabarakallah kum genn la waaw li bon moy fatte ko sagane ko bu julli ba nopi mais soko genn lata nga julli te gisugulo koko jox sa tabarakallah inshallah asaga bi genn na ba balay boromum di ñew nga jox kako waaw asaka murum koor it yustahabu adamu ziyada ala alwajib sop nañu bañ yok andar gi xam nga ñu dafa xir andar lañ la wax bañ la imam malik
ndax nit mën na yokk andaar bi mu ni daal mudd yenen sallallahu alayhi wasallam doyna seuk mudd sallallahu alayhi wasallam doyna seuk bu len yokk bu len wañi so yokke nak do ci am bakkar mais do ci am tiyaba kon yem fañ la yemulo daf ci bax waaw yustahabu ikhraj al musafir an nafsihi ci tukki nak immigré yi nek bitib rew sop nañu ñu génné sen asaka murum koor ci rew ma ñu nek ci barab ba ñu nek ci la fay baxo ñu rek dund ci rew mom le waaw su fekke nak dem na ba jafé fofu le gisulo ko jox sa murum koor ci rew ma nga nek su boba jaaduna rew ñu nga joggé won nga woté nga yonné ñu génné la asaka murum koor ndax yeen bi fakk mu dugg ci bu fekke sa war rew dañu la génnel té waxanté wulen ko génné bi tabaraka allah du am tour ak sens ndax niyé bi dugg ci kon ñi nek bitim rew dañu am ñaar imma fañu nek ñu génné asaka murum koor ca kaw le rew may dundé suñu gisé kuñ ko jox suñu gisul kuñ ko jox nak ñu wax seen wa kër ñu génnel ko asaka bi ndax yéene bi tabaraka allah and sa génné gog waaw sopp nañu yit kuy génné asaka murum koor sudé ciéb la mba dugub am tanit nga tann ko ndax kuy jox yalla doko jox lu tirim doko jox lu modé ñam ba ngay dundé ciéb yi bar nañu ay qualité yow bi nga ci dundé té wuré do la sonal sét na wécc na nga jël ca bobé nga jox wax mu sallallahu alayhi wasallam so amé andar u ciéb bi génné ko ko xamni nak su tibé ci ciéb bu muy dundé sako bu muy dundé génné asak wa kërëm bala le 10 wala bala le 15 ciéb sako bi jeex su boba sharia mayna ko mu génné génn walu andar ngir yéne maleen lolou tamit jarna bayyi xel ken téggul lo attanul nak ku ci nek téggo lamu mën def néna su féké am nga ko mën nga ko té du lo gañ sa dundu génné la andar génné la njabot ci su fekente ni su lu wuri ni sako ciéb bi nga daj so génné la njabot yépp masha Allah bala bi sangam dana jeex ne gennel genn walu andar tabarakallah muy sa ciir sop nañu yit ci ngiru Abu Hanifa radiyallahu anhu ñu genné asaka murum koor bi en numéraire ci khalis ngiru Malik nanguwuko ngiru Shafi'i nanguwuko ngiru Abu Hanifa tan nangunako te lolu ñu tabarak teguna ci sunna teguna ci deggu wayu jamono té borom xam xam yépp fiñ tollu ni ci bobu tawarkala lañu gëna xuss ndax dañu ni asaka mudum koor lan moko yëkëti nga fégal miskin yi bisu eid ñuy wër di yelwaan ak di ñaan waaw so joggé ku nekk jël ciéb bu mu am jox ko miskin bi ciéb lu koy togg dana am dëwriñ dana am ndawal ala kulli hal dana jog yelwaani waat pour am dëwriñ ak la kay ak ndawal la kay togg kon nak ñi am ciép mën ko génné nañu génné ciép mais su loy yombé nga génné ko en numéraire nga sét valeur ciép ba ñaata la ci xaaliss nga génné xaaliss bobu su boba natukaay bi lén la andar tabarakallah moji 2 kg japp 2 kg 500 maximum 2 kg 500 moy bi gëna woor bi gëna wër amna ñu wax 2 kg mais ñun dal su natukaay japp nañu 2 kg 500 mo gëna wër 2 kg 500 nak su boba nga sét jaykatu ciép bi ciéb yi am qualité yi am na suivant yow sa moyen fan la toll am na kilo 400 jëm kaw bu mu ci mën ci doon daal ku neena seet moyen fan la toll tabarakallah mu génn la mu am bañ tegoo benn coono benn pinn nga laaj ko boutique yi bi mu la kilo ciéb nangam la ciéb bii moo fi nekk nga jënd sa tabarakallah 2 kilo 500 su dee njaboot gi yëpp nga seet naka lañu toll nga jëndal leen loolu génne xaalis boobu nag su boobaa jox ko xamanteni dana ko amone jariñ lolou tabarakallah gis la bo xamanteni gis bu bari yeen mané la li ma sha Allah taala mo aji won ci zakatul fitri et ñu di ñaan yalla yanak yalla yombalal ñep niñ ko woré ba fi yanañ ko éggalé jam ci seenu wër insha Allah taala te yalla benna la rewmi benna la alam bi insha Allah yanañ ko yalla bay allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين